jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais lañ amoon ci xam-xam ñàkk gaa njëriñ mooy seen xam-xam dafa dëppoo wutoon ak diine dëppoo wutoon ak yar ak teggin Sëriñ Tuubaa nee naa boroom xam-xam bu ragalul yàlla mi ngi mel ni mbaam mu safi téere fu fekkente ne yàlla may na ko mu mokkal baqara ba naasi jàng téere xam-xam yëpp te doxewu ko jëfewu ko amul njëriñ kon borom xam-xam boo xam ne am na ñoo xam ne ci yow la woon yu war a jàngee war ngaa defar sa wax am na borom xam-xam boo xam ne ci yow lañ war a déggee yar ak teggin jàngee ci yow yar ak teggin kon kooka suy wax ay waxam war na koo wodd dama ne l'islam du ay caaxaan 104 téere ñoo wàcc téere bu ne am na luñ ci yokk am na luñ ci wàññ ba mu des alquran ma farakna bi kitaabi min shay'in alquran yàlla moo ko wàcc mu doon ay kàdduy sun borom mu doon wax joo xam ne du wut ci xalaat lañ ko teg du wut ci contexte du wut ci dara ay waxi sunu borom la damay wax ne l'islam du ay pexe yow mën ngaa def say pexe di liggéey mën ngaa def say pexe sam njaay wala dara waaye l'islam kenn du ko utal pexe te addinu nasiha diine laayante biir la su fekkee dafay laayante ak mbokki jullit yi ci diine nay wax ci diine nay ormal yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nay ormal li nga xam ne mooy alquranu karim ndax mooy kàdduy sunu borom ñun jullit am na loo xam ne l'islam sax dañu koo mayul dem na ba ci ne jullit bi am xam-xam sax toog di wax suñu ko laajee ci xare boo xam ne yonti bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci ndam warul koo nettali sax. damaa dégg léegi nga ni léegi yàgg na ko def nga yaakaaroon amul na ci ginnaaw. dafa mel ni am na ñu nekk ci ginnaaw waaye nag ñu ngi ciy déglu état di xool ndax Ahmed Cissé mii suñu ko jàppee ak suñu ko jàppul moom na bàyyi xel ne dafa war a am ay mbokk te dafa am loo xam ne loolu lay représenté te moom day doon na koo xam ne mucc na ci ak réer kon warta réeral kenn moom de yàlla dimbali na ko ba sax lu néew am na ko ci xam-xam waaye nag xam-xam ba yëpp lalee na ko ak caay-caay lalee na ko mbóosóor li ma gën a metti mooy Sénégal gi ñu toog nii Ahmed Cissé dafay toog ne na ko Macky Sall fal mu doon ministre buy waxtaan ci wàllu sëy te moom de wàllu sëy ak wàllu li muy wax ne moom lay jaay garab yooyu na ci essayé amagut doom de ba léegi déggaguñ tuddam kon nag jël ci garab yi loolu moom jaayam la kenn ku nekk ak li ngay jaay waaye moom produit na ci essayé boppam ba uuf doomam teg ci kanamam damay waxaale nii rek parce que beneen yoon danaa wax ak moom ci wàllu garab yi nag du ma ci sori ndax dak ma shahidna illa bima alimna xamaluma ko ci garab yi ndax garab yi soxlawuma ko jëndluuma ci waaye moom na utiliser ci garab yi ba yàlla may ko njaboot na faju ba pare door a commencé faje beneen bi muy wax muy Sénégal ku ne xam na ne chaque jour foo ko gis rek wax ju rëy lay wax su fekkee day wax pour nit ñi xam ko wala muy wax pour nit ñi xam ne moom day foye l'islam wala mu am lu ne ci ginnaawam nañu ko wax. mais est-ce que jàppoon tamit Jamra da ko am doole parce que bi mu dee wax proposition yooyu teewul Jamra da ko jël intégré ko seen biir. Jamra moomul l'islam mais taxawaay bi Jamra taxawaay yow am nga ko. keneen am na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su jógaan di défendre l'islam ay jigéen danañ ko topp ay góor dañ ko topp kon Jamra dafay benn kuréel boo xam ne dafa am lu muy xeexle diine waaye Jamra du diine te Jamra yi du l'islam ñu leen fonk lañ ñu ngi gis seen taxawaay lañ ci li ñaaw ci réew mi ak li ñaaw ci dëkk bi ñu ngi koy rafetlu bu baax mais dugg biir Jamra terewut mi ngi wax ju ñaaw dugg biir Jamra ànd ak Jamra terewut waxi Ahmed Cissé wax la joo xam ne saa su toogee ci télé bi nga toog ak sa doom dégg ko mu wax ay wax dëgg-dëgg da ngay rus su fekkee ci njaay la koy teg wala ci xam-xam la koy teg xam-xam la ca gën gis nga nit bu fekkoonte ne da ngaa seeti ji sëriñ bii mu dem mu reyal la gàtt togg ko ba mu ñor yàq ko ci pot sàmbur doo ko lekk xam-xam dëgg-dëgg la maam Serap Fall waxoon lu baax laa ngi fi mais ndab yuñ ko séddale moo fi nekkul ndab yu set kon nag xam-xam ba ca gën mooy bi gën a am yar bi gën a am teggin bi nga xamante ne dëgg-dëgg moo gën a xam xorma mais dañuy gis ne chaque jour pour que nit ñi di ko gis ak nit ñi di ko déglu ak nit ñi di ko xool tax na mi ngi xotti ay xorma yoo xam ne dëgg-dëgg loolu xamee wuñ ko ci lislaam xamee wuñ ko ñu ngi koy ñaan mu delloo si am xelam mu tuub te jéggalu ji waxi olof laa ko wax te it mu xam ne lislaam du fo te yàlla maywul dara dafa dénkaane alali àddina juñ ko mën a proposé juñ ko mën a jox ba mu tax muy wax yu ñaaw yi di jëf-jëf yu ñaaw yi na xam ne loola ala kulli xalin bis a ngi ñëw dana ko ñàkk ñu tëral ko ci kuusu bàmmeel dara du ko fa topp oto yam doon ut xaalis yam doon ut turbam doon ut dëgg na fexe ba jaar ci yoon yi nga xam ne moom la mag ñu baax ñi jaar Sénégal ku fi nekk pour baax rek am na référence Baye Niass radiyallahu anhu 24 ans ci la bind téere boo xam ne ruhul adab daj na addina bi ci la fexe ba addina bi fépp foo xam ne moo gën a sori dem na fa ngir l'islam te ay waxam tey fu la neex nga teg ko fa tey Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul noonu Seydi Hadji Malick noonu Sénégal dañoo bëgg ay nit ñoo xam ne nit yi référence nit yi correct nit ñoo xam ne lu ñuy wax dañ koy teg ci yar ak teggin mais ay waxam amul yar amul ërëb amul teggin te nag maa ngi koy wax na def très attention xam naa ne lii raam ci ñag bi la jëm te su fa amee kër du fa neex génn na moytu su fekkee reppul dëgg
na dëpp jéggalu ji benn ñaareel ba it na def attention parce que nag état bu Sénégal ñi ngi seetaan ndax ñun 95% ay jullit am koo xam ne nekk na suñ biir di oote woo jullit te chaque jour bu waxee ay propos jëm ci l'islam ñëpp tee seen gémmiñ wala li ñëpp ñaaw. ñu bëri nag dañuy wax loolu parce que dañ daan boo laalee kër kilifa diine ñëpp jóg mais boo laalee l'islam bi day mel nit ñi dañ koy doyal. kilifa diine yooyu al ulama warasul anbiya yi borom xam-xam yi ñoo uti yonent yi Baye Niass radiyallahu anhu kenn mënu koo génn ci l'islam mooy flambeau islam Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul xoolal bés gi Debbo Ndiaye li mu wax xayrtu yawma sabti samina ashar li xidmatil muxtaari fi shahri safar tey jii xoolal Seydi Hadji Malick Sy Tiwaawan nañu waaji gàmmu gi kon ñooñu ñooy kenuy l'islam yi ñooñu ñooy ñi nga xam ne bi fi yonent yi jugee ñoom ñoo tee l'islam kon ñooñu damay wax de seen njàngale seen wax seen lépp ci l'islam yi jëm téere Cheikhul Khadim téere Seydi Hadji Malick Sy téere Mame Baye Niass boo dindee li nga xam ne mooy cadre bi teg ko koo ko tegal day jàpp ne kenn nit ko bind ndax seen wax yëpp ñu ngi fuklu seen mbëggeel ci yàlla waaye seen cofeel jëm ci yonent yàlla Muhammad ñun ñooy l'islam mais ñiy wax naan ay suñ ko waxoon ne déedéet loolu parce que nag boo chaque jour que jëfee buñ tuddee yonent yàlla Muhammad nit ñu jóg parce que lii ñi koy naqarlu du catholique yi ñoo ñu koy naqarlu du juif yi ñoo ñu koy naqarlu jullit yi ñoo koy naqarlu Sénégal yëpp la naqar yi tey ñaata nit ñoo ko tontu dëkk Kaolack Medina Baye ñaata nit ñoo ko tontu dëkk Touba ñaata nit ñoo ko tontu dëkk Tivaouane ñëpp la naqar yi da di nag nit ñi saa soo laalee yàlla sunu borom subhanahu wa taala dañuy xam ne mi ngi mel ni nit koy liggéey fekk ko muy naan sàngara nee nañ loo ca def ci xaalis yàq sa xaalis la saa soo laalee yàlla subhanahu wa taala wala nga laal alquraan karim wala nga laal yonent yàlla Muhammad nit ñi dañu xam ne kii ku pare la loolu moo tax ñaare waaye nag lii amul benn jullit bu ne ci réew mi wala nga ne ci biir réew mi te wax ji mu wax jëmale ko ci alquran naqadiwul la waaye wax la joo xam ne moom na jàpp ne kii muy bëreel li Sëñ Tuubaa wax biraasu man barasa nii kon na bàyyi xel ne moom Ahmed xëy na dafay wax pour lu neex nit ñi wala wax pour nit ñi mu am vie wala xaalis wala dara mais mi ngi laal loo xam ne mën na ci yàqu mën na ci yàqoo illaa ëbbët. mais sëriñ bi taxawaayu Jabra am na si sa nekkoon fa mu nekk ak ñoom di liggéey yàlla de bi mu defee affaire yi gars yi génn ko est-ce que yaakaar woon nañu xoolaat seen bopp. xam nga li ma la wax moo di l'islam buuru jullit amatul.